أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi fas yéene àndati yéen rek ci beneen tutoriel ñu fas yéene cay leeral nan la ñuy insérer li ñuy tuddee note de bas de page wala hamish bu ngeen seetloo ci des fois di nga lire texte nga dem ba ci ak nga gis ñu def ci benn chiffre boo wàccee ci suufu chiffre bi am lu fi bind ñu bit inditatale fi chiffre bi daal lay bindal am ñu la ci leeralal léegi nan la ñuy créer lii buñ ko bëggee créer ak fu ñuy jaar léegi dañuy supprimer bi d'abord après ñu daal di koy insérer waat léegi d'abord pour ma ko bëggoon a supprimer rek dama ñëw ci lettre bi chiffre bi nga xam moom laa àndal moom laay supprimer su ma ko supprimer rek automatiquement day supprimer lii ndax lii moom la topp léegi damay lii rek daal def bës direct léegi mu dem léegi bu ma ko bëggee insérer man na maa ñëw fii ñu tuddee référence ci référence yi ma daal di ñëw xool fii ñu tuddee insérer une note de bas de page mais damay indi curseur bi fii d'abord fi nga xam ne foofu laa bëgg mu nekk fi bu dee fii laa bëgg mu nekk fi ma def ko fi bu doon fii laa bëgg mu nekk fi ma ñëw sélectionné foofu ba curseur bi nekk fi ma doog a dem def insérer léegi ñun fii lañ ko soxlaa ci dernier texte bi léegi dañuy ñëw rek daal di bës insérer une note de bas de page automatiquement mu daal di ñëw nekk fii léegi ñun comme que texte arabe la ñuy jëfandikoo kon dañ koy soxla mu nekk côté ndijoor léegi pour note bi dem côté ndijoor dañuy ñëw fii ci accueil bu ñu ñëwee accueil daal ni ko langue arabe la ñuy jëfandikoo mu daal di ko yóbbu ci côté ndijoor léegi mën nañ ma ñëw daal di def ab mot daal di bind li nga xam moo leen bëgg bind foofu léegi boo ko bindee tamit mën ngaa def mise en forme bi yokku taille bi wàññi ko comme ni nga ko bëggee rek ñu changer taille bi noo bëggee mu mel ni rek mën nga koo changer léegi ñu seetlu leen séparateur bi maam ligne bi nii normalement fii la waroon nekk comme que arabe la ñuy jëfandikoo mais lan moo tax mu nekk fii loolu dinañ ko changer léegi tamit amaan nañ beneen yoon bu nu mën a jaare pour insertion note de bas de page bi nii am na beneen yoon bu nu mën a jaare pour nga bëggee insérer léegi ñu supprimer waat fii ba tey ñu xool beneen yoon bi mooy lan moo gën a gaaw da ngay ñëw taxaw fi nga ko soxlaa rek nga daal di ci clavier bi nga bës alt contrôle ak alt ak B contrôle ak alt ak B nga bës contrôle T bës alt daal di ñëw bës B boo ko bësee automatiquement daf lay indil tamit note de bas de page bi nga daal def la même chose li nga defoon daal di indi texte bi nga ci bëgg a dugal léegi texte bi tamit nga defar ko ba mu tolloog ni nga xam ni moom nga soxla sa mise en forme bi nga xam ni moom nga soxla léegi comme niñ ko waxee woon texte bi nii séparateur bi nii fii lañ ko soxla parce que texte arabe la naka noonu bu fekkoon da ngay bind texte français ñu jox la boo xamante ni bii da nga def séparateur côté droite tamit yoon bi nar a jaari nii pour yóbbu ko côté pour mu dëpp méngoog arabe bi moom ngay jaar tamit pour ñu yóbbu ko ci beneen côté bi léegi pour loolu pour ñu mën a def loolu yoon bi ni jaar mooy dañuy ñëw li ñuy njëkk a def mooy ñëw fii ci affichage bu ñëwee affichage ñu ubbi ko daal di ñëw fii choisir mode plan la ñuy choisir fii nii bu ñu choisir mode plan mu daal di ñuy ubbi kii façon bi ngeen gis nii léegi après dañuy delluwaat ñu dem ci référence la ñuy delluwaat bu ñëwee référence ñu ñëw fii ni ko afficher les notes maanaam note de bas de page yi nga xam ni moom moo ne ci suuf mu ubbi ko léegi mën a def afficher les notes léegi mu ubbil nu partie bi léegi gis ngeen note de bas de page yi tous les notes de bas de page léegi partie bi fii la di ñëw daal di koy ubbi buñ ko ubbee daal di tànn séparateur de note de bas de page buñ ko tànnee mu indil ne trait bi léegi pour mu dem côté ndijoor dañuy daal di dellu ci accueil bi bu ñëwee ci accueil bi daal ni ko texte bi ni jëfandikoo arabe la léegi automatiquement daf koy indi ci sa côté droite léegi pare nañu mën nañoo delluwaat léegi pour ñu delluwaat dañuy ñëwaat fii affichage rek boo ñëwee affichage daal dem mode page texte bi daal delluwaat normal nga ñëw ci suuf fekk ni trait bi ñëw na côté bi mu war a ñëw
kon loolu la leen indiloon tey muy lu aju ci wàllu note de bas de page bi noo koy insérer ak nooy def ba téere bi ci boppam dem côté bi mu war a def moo xam côté ndijoor la wala côté càmmoñ la kon ngeen abonné wu rek incha allah aimé contenu yi daal di daam chaîne bi ba beneen yoon ñu ñëwaat indilaat leen beneen tutoriel incha allah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin